أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مبعوث الرحمة وهداية للعالمين صاحب الحوض المورود والمقام المحمود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عن صحابته الكرام ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم يبعثون وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi mbokki pas-pas yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi safoo seen télévision bii di Ndam TV la télé de la victoire ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk di la ziyaara di la bàyyi ak sa wàccuwaay di la fekk fa nga nekk toog jàkkaarloog seen télé bi ngeen xam ni moom ngeen taamu tabarakallahu di la jox suñu loxo xol waaye noonu la ñuy def nuyu mboolem kilifa diine yi nga xamante ni ñoo ŋànk tariqa yi nekk Sénégal yépp ak li ko wër buñ ci nuyoo suñu sëriñ Babacar Sy Mouhamadunil Mansour moom ak ay rakkam Seydi Hadji Malick Sy Abdoul Aziz sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ak mboolem njaboot Cheikh Alhaaji Malick yépp ñaanal leen yàlla gudd fan gu ànd ak sutura ba liggéeyu maamam bii mu sumb yàlla may ko mottali koog jàmm waaye noonu la ñuy def dem ba Touba nuyu suñu xalifa bu baax ba fa nekk sëriñ Mountakha tabarakallahu ak njabootu mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba yi dem ba Ndiassane Kaolack Léona mboolem kilifa diine yi fi nekk daal ñu ngi leen di nuyu tabarakallahu te di leen ziyaara waaye xasatan nag di nuyu njaboot sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal buñ ci nuyoo njabootu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi nekk ca Pikine Cherif Mouhamadul Habib ak njabootam yépp ñëwaat nañ tey ci seen émission bii di fa Dhakkir ni leen ko waxee saa su ne émission la boo xamante ni fàttalante lay doon ndax ku dégg baatu fa Dhakkir yàlla wax ko ci alquran fa Dhakkir in nafaati zikra waaye ni woon yonent bi fa Dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin del fàttali say mbokk julit say njaboot say àndandoo say saxaaba ndax kat fàttali dina jëriñ sama genre gi nga xamante ni dañuy fàtte ndax bu ñu fàtte ni kat li tax yàlla tuddee ñu al insaan dafa jóge ci baatu arab bi ñu wax nasiya mooy fàtte na comme yàlla xam na ni ñun dañuy fàtte moo tax mu yonent bi foo toll del fàttali jullit ñi tabarakallahu waaye nag yàlla defal ñu nag nopp yoo xamante ni moom lañ koy déggee ndax waxkat dafa wax ni xalaqa lanaa udunayni wa lisaanan waahid li nasmaa akthara mimma naqul yàlla daf ñu bindal ñaari nopp ak benn làmmeñ lu tax mu bindal ñu ñaari nopp ak benn làmmeñ ngir ñuy déglu lu ëpp lu gën a bëri lu ñuy wax kon nañuy dégg lu ëpp li ñuy wax te yàlla dafa xam ni comme benn àdduna am te làmmeñ chaque jour mu wax lu xaw lu tukkal ñaari àdduna te comme ñaari àdduna amul benn am nag yàlla bindal ñu benn làmmeñ moo tax mboolem cër yi nekk ci bopp bokk ak làmmeñ bopp yépp cër bu ci nekk ñaari ci yàlla bind ñaari nopp ñaari paxu bakkan ñaari bët tuñu kaw ak suuf ba ñu kaw ak suuf waaye benn làmmeñ la ci yàlla bind ba pare tëj ko ñaari yoon nag kon tabarakallahu nga xam ni cër yi heure bu ñu xëyee rek dañuy muslu ci làmmeñ teel sa bopp maytul xoolal li ngay wax ndax yow làmmeñ daal boo muccee rek ñun cër yi ci des danañu mucc ndax yonent bi mës na wax benn saxaaba bu ñu wax Saad daf ko laaj ni ko damay dégg ñu naan ëllëg yawmal qiyaam làmmeñ dina dugal nit safara ni ko Saad yow daal dëgg-dëgg yaa neex rek xanaa yëgoo ni ëllëg yawmal qiyaam bëri na nit ñoo xam ni dinañ dugg safara te seen ngóobi ci làmmeñ moo leen fa dugal kon nen yàlla musal ci làmmeñ ba muy wax loo xam ne lu baax la tey nag lu ñu leen indil benn histoire boo xam ni benn nitu yàlla la bu ñuy wax Ibrahim ibnu Adham dafa nekkoon dëkk bu ñuy wax Busra waa dëkk ba Ibrahim ibnu Adham day toog ba ci yàgg di doxantu ci biir dëkk bi waa dëkk bi dogaale ko ni ko waa Ibrahim ñun daal dañu jaaxle mun leen mu ne xanaa du sa borom bi subhanahu wa taala mu wax ci alquran ni wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum yàlla wax ci alquran ni ñaan leen ma may leen mun leen waaw loolu de waxu yàlla la mu ne waa léegi nag maa baalu naa lan mooy suñu mbir ñun parce que boobu ba léegi ñi ngi ñaan yàlla waaye yàlla mënuñoo may xanaa yàlla moom dafa jeexal wala magasin bi mu yoroon dara nekkatu fa
wala dafa bàyyi maye mu ni leen yàlla du jeexal du xaajal te li mu yoroon moom la yor ba léegi bu yokkul du wàññeeku te soxlawu ci dara pour ñun la jaami mu leen waa kon nag ñu lan mooy suñu problème ñun ba yàlla mënuñoo may mu leen fukki mbir a ngi nii yoo xamante ni dafa dee ci seen xol yi moo tax ngeen yaan yàlla mënu leen a may maatat fi qulubikum bi ashrati asyain fukki mbir yi dafa dee seen biir xol moo tax yàlla mënu leen may fukki mbir yooyu nag la ñu jàngale tey tabarakallahu mu ni leen bi ci njëkk araftumullaha waaye nag walam tu addu xaqahu xam ngeen yàlla yéen leer la leen yàlla leen bind yàlla bind adduna bi yàlla bind asamaan yàlla bind suuf yàlla bind ñi dëkkee adduna bi bind la ñuy dundee ci biir adduna bi loolu moom leer na leen ñu ni ko waaw mu ni waaye li problème bi nag mooy xaq bi ngeen waroon jox yàlla joxoo leen ko walam tu addu xaqahu joxoo leen yàlla àq bi mu yellool mbokk yi ñu xool ñun jamono yi ñu dundee dañu jël place bi ñu waroon teg subhanahu wa ta'ala jël fa teg fa suñu sëriñ si ñun place bi ñu waroon teg yàlla moom lañ jël suñu sëriñ yi teg leen foofu ni ñu waroon vénérer yàlla ni ñu waroon jaamoo yàlla dañ koo jël jox ko suñu sëriñ si ñun suñu sëriñ si lañ gën a fonk ko yàlla da ngay gis benn Babacar Saw bu waroon dem ci waawan tey ziyaare ji sëriñam boo moytul dina dem jënd tissu bu cher yóbbu ko ci tailleur ba daamine ko ba mu fees sol ko ba nga xamante ni tabarakallahu fu mu génn nit ñi di ko xool te nit ni moom lay dem ziyaare ji te yàlla ni xudu zinatakum inda kulli masjidin moom mu sañ a dem di jaamu ji yàlla war a dem julli ji ca jàkka ja sañ a sol benn sous-vêtement wala benn t-shirt pour dem jaamu ji yàlla mbokk yi bu ñu nax suñu bopp moo tax mu ni araftumullaha walam tu addu xaqahu xam ngeen ni yàlla am na moo leen bind waaye joxo leen ko àq bi mu yelloon tabarakallahu muy benn ñaareel bi mu ni qara'tumul qur'ana walam ta'lamu bihi yéen a ngi jàng alquran chaque jour waaye jëfewoo leen alquran chaque jour ngeen jàng alquran waaye jëfewoo leen ko damay dégg sama sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz mu koy wax mu ni boo bëggee xam fenkat dëgg xoolal ko téye téer alquran di ko jàng bu jugee bu jëfee lim doon jàng nga xam ni waxkatu dëgg la bu ko jëfeewul nga xam ni fenkat la ndax dëggu ak wax dëgg bokkul wax dëgg yomb na de nga ñëw ni Karim daal Karim la tudd dëgg la waaye est-ce que yow mi koy wax dëggu nga loolu foofu la mbir mi nekk moo tax mu ni chaque jour ngeen jàng alquran te jëfewoo leen alquran yéen waa Busra da ngay jàng ni yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafaalun yéen ñi bokk ci daayiratul iman lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def waa nga jug teg téere bi te am na koo joxoon rendez-vous nga faussé rendez-vous ba yow noo def ak aaya boobu moo tax mu leen chaque jour ngeen jàng alquran waaye jëfewoo leen ko ñetteel bi mu ni iddaaytum xubba rasulallah wa taraktum sunnatahu yéen a ngi naan da ngeen a bëgg sayyidina Muhammad fu ñu ko tuddee ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam fu ñu ko tuddee ngeen jaayu ngeen daanu joxe seen alal waaye sunna bi fi yonent bi bàyyi jëfewoo leen ko waaw yonent bi loolu bokkoon na ci li mujjeen wax taraktum sunnati fi sunnati wa sunnatu xulafa ar-rashidin maa ngi dem de waaye bàyyi naa leen fi sama sunna ak sunna yi sama xulafa yi ma fi nar a wuutu waaw mu ni ana yéen fu ngeen toll ak sunna yonent bi tamam Cheikh Haaji Malik ni woon ni wa laysa naf'un ala hubbin bila amalin wa taabi'an sunnata al muxtaari taghtanimi nee na maa sopp yonent bi gu àndul ak jëfe amul njëriñ kon jëfe leen sunna bi fi yonent bi bàyyi mun leen yéen nag yéen a ngi wax ne da ngeen bëgg yonent bi waaye jëfewoo leen sunnaam ñeenteel bi mu ni iddaaytum adawata shaytan wa ataatumuhu yéen a ngi naan daal seen pire ennemi noon bi gën a mag ci seen noon yi mooy shaytaane te pourtant fu ngeen toll yéen a ngi topp shaytaane yéen nee ngeen shaytaane seen noon la ba yàlla wax ci alquran ni inna shaytaana lakum aduw fattaqidu aduwa yàlla wax ci alquran ni shaytaane seen noon la kon ngan la waay fexe leen ba kat seen noon boobu ngeen moytu ko waaye yéen ngeen ne shaytaane seen noon la te saa yu ngeen xëyee yéen a ngi ànd ak shaytaane di dem juróomeel bi mu ne iddaaytum duqul aljanna walam taalamu laha yéen a ngi naan da ngeen a bëgg dugg aljanna te liggéeyoo leen lu leen dugal aljanna mbokk yi ngeen yaakaar ni aljanna da ngay toog tëdd sa lal rek
ba ëllëg yawmal qiyaam yàlla jël la dugal aljanna yombeewul noonu de. ajjana ku la ko yombal jàppal ne xañ na la ko. safara ku la ko jafeelal xamal ni yombalal na la ko. waaw yombul de. Cheikh Al Hadj Mal danoon wax naan fa yaa ajaban man yahrubu naara naiman wa man yatlubu ljannata wa huwa laibu. man Malik daal ñaar ñi yéem nañ ma ñu ni ko kan mu ni man yahrubu naara naiman ki nga xam ni nee na dafa ragal dugg safara te day nelaw rek ba 10 heures ak ki nga wax xam ni moom nee na dafa bëgg dugg aljanna te foo ko fekk day fo. mu ni ñaar ñi man dañ maa jaaxal man Malik. mu ni leen kon yéen chaque jour yéen a ngi naan seytaan da ngeen a bëgg a dugg aljanna waaye liggéeyoon ni lu leen fa dugal. beneen bi mu ni iddaaytumu najata min an naar wa ramaytum fiha anfusukum. allahu akbar. yéen a ngi wax naan daal bëggoo leen dugg safara koo ci waxoon ni tey safara nga jëm mu xeex ak yow te pourtant nag chaque jour yéen a ngi def lu leen dugal safara. boo xëyee yaa ngi jëw yaa ngi rambaaj yaa ngi sàcc yaa ngi saaga sa mbokku julit yaa ngi xas sa mbokku julit yaa ngi noonoog sa mbokku julit chaque jour ci loolu ngeen dëkk ba pare su ngeen jógee ni bëggoo leen dugg safara. ndax mu ni leen saa yu ngeen xëyee daal yéen a ngi naan bëggoo leen dugg safara waaye problème bi mooy heure bu ngeen xëyee rek yéen a ngi bëmax seen bopp biir safara. beneen bi mu ni leen qultum al mawtu xaq xam ngeen di dee dëgg la de parce que chaque jour ngeen wax ni dee dëgg la parce que saa yu ne ngeen jagat-jagadee nit dem wax pax ba mu xóot dugal ci biir xam ngeen ni dee dëgg la. ñu leen waaw mu ne waaye problème bi mooy walam tastaadu lahu préparé woo leen ko. yéen xam ngeen ne da ngeen di dee te tey ku fi Macky Sall woowoo leen mayoon audience balaa ngaa dem di nga ko préparé. ku fi Sonko mayoon audience balaa ngaa dem préparé ko. ku fi waroon seet sa sëriñ balaa ngaa dem préparé ko. waaw léegi ngay dem ziyaara ji ki nga xam ni nag moom boobu mooy ngan di ziyaar bi gën a mag ci ziyaar yi te nga ni doo ko préparé. moo tax mu ni sax xam ngeen di dee dëgg la parce que yéen a ngi koy wax waaye problème bi mooy préparé woo leen ko. Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum daan wax naan ku sa ndey ak sa baay génn àdduna nga sang ba mu set takk yeew ba mu ni tot waqi pax ba mu xóot dugal ci maasale wàññeeku dem ñibbi boo nee ragaloo dee da ngay wax lu la neex rek waaye ragal nga ko. kenn bëggu ko wax jee fi ne rek waaye kenn bëggul dee. beneen bi mu ne ishtagaltum bi uyubi nnaasi walam tastagilu bi uyubikum. allah saa yu ngeen xëyee yéen a ngi lijjanti ayibu nit ñi di lijjanti problème u nit ñi te ngeen am ayib bu leen doy te lijjanti woo leen ko. da ngay gis ku yor tubayam bu tilim bàyyi ko fa dem di lijjanti ku yor ëmbam. astaghfirullah da ngay gis ku yor ëmb bu yéreem bu tilim ci biir këram bàyyi ko fi di lijjanti benn tuba yu jàmbur bu tilim. da nga yor ayib yu la doy ayib yu dul jeex bàyyi ko fi di lijjanti problème mu jàmbur. mu ni kon na la say ayibu bopp doy balaa ngay lijjanti ayibu keneen. ndax mun leen saa yu ngeen xëyee daal yéen a ngi lijjanti ayibu nit ñi te bàyyi seen bos. juróom-ñeenteel bi mu ni leen dafantumul amwaat walam taatabiru. saa yu ngeen xëyee daal yéen a ngi suul nit ñi di denc néew yi te loolu doyu leen waar. nañu toll jamono joo xamante ne damay faral di wax naan waaraata jaratu ko parce que adduna bi chaque jour mu waar ñu. wax naa ko léegi li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax ku sa ndey ak sa baay génn àdduna nga wàqi pax ba mu xóot denc nga dem ci kër ga ni ragaloo dee da ngay wax lu la neex rek. te léegi chaque jour yàlla waar ñu ci àdduna mu ne comme yéen a ngi denc néew yi te loolu doyu leen waar. bi ci mujj nag mu ni leen akaltum ni'matallahi walam tashkuru laha. chaque jour ngeen lekk xéewalu yàlla mbokk yi da ngay xëy ndekki ba suur te fàtte nga ni yàllaa la ko jox nga añ ba suur fàtte nga ni yàllaa la ko jox reer ba suur fàtte nga ni yàllaa la ko jox bu sa biir reggee rek nga ni jërëjëfe sëriñ diw jërëjëfe diw ba fàttee sant yàlla. kon mu ni fukkeel baa ngi noonu saa yu ngeen ci leen yàlla dafa lay xéewal ngeen sant keneen bàyyi yàlla. mu ni leen nag fukki mbir yi nag moo dee ci seen xol yi moo tax mënu leen ñaan yàlla yàlla nangu. mbokk yi nanu xool ñun nu ñu toll nu ñu def ak fukki mbir yooyu Ibrahim ibnu Adham waxoon waa Busra nañ ko jël teg ko suñu Sénégal gi ñu xool ba xam fukki mbir yooyu deewul suñu xol yi moo tax ñu ngi tàllal yàlla boobu ba léegi yàlla mënuñoo may. kon tabarakallahu mi ngi noonu loolu la ñu indi woon tey ci seen émission bii dafa Zakir doon ko fàttaleen teeg mbokk julliti tabarakallahu
lu ci jub ñu sante ko yàlla, lu ci dëng ngeen xam ne ci jàmm bu matul la. tabarakallahu di leen jox dig daje beneen ajjuma ci beneen numéro fa zakir incha allahu ñu indiwaat beneen thème waxtaan ci mbokk julli. di jaajëfal ñi nga xam ñoo nekkoon ci technique bi ñoom Karim Hadi tabarakallahu ñaanal leen yàlla ak mboolem ñi nekk ci biir télé bi rek yàlla barkeel seen liggéey commencé ko ci DG ba ci man mi ci gën a suufe ñu leen di ñaanal di nuyu soppe yi nga xam ne ñu ngi toog di ñu seetaan tabarakallahu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal di ñaan yàlla may ñu nawetu jàmm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh